mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu di leen nuyu di leen dalal bu baax a baax di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di partage vidéo yu baax di ko like ndax njëriñ li gën a mën a yaatu. waaye ñu ngi ndokkeel julli ñëpp ci weeru koor bu tedd bi ñu nekk di ci ndokkeel tamit suñu mbokki chrétien ñoom tamit ñu ngi woon seen koor gi macha allah yal na yàlla nangul ñëpp. mbokk yi tamit ñëw jàngat ci kii di président Ousmane Sonko génn gi mu génn bii ci guddi ci kaso bi ànd ak naataangoom Bassirou Diomaye Faye mu nekk xew-xew boo xamante ni si nii xew-xew bu kii maanaam la yéeme na trop ci Sénégal bu fekkente ne mos nañu fee gis événement bu mel nii tamit bëriwul lu muy am xanaa ci jamono Maître Abdoulaye Wade lañ koy xaw a tëkkaleel waaye nag circonstance dañoo xaw a wuute tuuti. waaye kii di président de la république monsieur Macky Sall doole ji Ousmane Sonko am yëpp bu ngeen ko bàyyee xel moo ko may mën naa la wax daanaka mooy directeur de campagne am agent marketing am mooy président de la république monsieur Macky Sall. parce que Ousmane Sonko ñëpp nee nañ ex Pastef gii mu ëpp doole Pastef gi kon nag mu bàyyi woon ca partem ba mu yor dooleem nam doon doxee mën naa am doole ji Ousmane Sonko yor du ko am. leneen lu ci dolleeku kat Bassirou Diomaye Faye koo xam da nga koo jàpp ci post Facebook bind post Facebook nga jàpp ko tëj ci kaso bi. Ousmane Sonko ñu kale ko mu ne man sama candidat Bassirou Diomaye Faye la nga jël charge yi ko yokkoon yokk ko ëpp sax charge yi nga teg ci président Ousmane Sonko nga xam ne ko gàtt fukki ati kaso mi ngi ko doon yor. ñi nga xam ne dañ si ñooy avocat kat daal di dem fële ca tribunal bu Dakar yu daal di wax ne comme que candidat la ñu ngi koy ñaanal liberté provisoire nanguwuñ koo may liberté nga xëy benn bis rek daal di woote sa loi génn ko loolu kenn xamul lu mu doon. kii di président Ousmane Sonko ma juróom-ñaari tuuma lañ tegoon ci kawam. am na ñuy wax sax ne ëpp na ko waaye ànd ak loolu lépp ki nga xam ne moo di président de la république xëy benn bis daal di woote loo am daal koy bàyyi. waaye Ousmane Sonko nag ñi ngi marché déglu ko comme que ne tey da nga def conférence de presse bu noppee def caravane incha allah taala sénégalais danañ xam lu xew waaye li wér te wóor mooy sénégalais yi fii lañ toog ñu jàpp Ousmane Sonko ñëpp toog di xoole bañ ko bàyyee mu ne ci dëkk bi ñëpp di ko mbam Ousmane Sonko nitu fitna la mooy woote xeex nit ñaa ngi dee waaw kii nitu ay nitu fitna la ko dénk am réew dëkk bi dana mel nii ñëpp takk seen rajo di coow ñu jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi ceewut nit ñaa ngi continuer di génn coow laa ngi am nit ñaa ngi xeex yaa ngi dégg nit ñaa ngi dee waaye ñi doon coow booba li leen jaaxal ne cel président de la république jàpp date élection yi xëy dàq ko annulé ko nit ñi génn di dee lu ma ñeenti nit dee ñu doon takk rajo yi naan Ousmane Sonko nit ci fitna la ñëpp dañoo maase déglu ñëpp ne tekk toog di déglu loolu nag kenn ku ko mën a layal dama koo xamul lu dul loolu wax dëgg yàlla moo nañu waaye wàllu xam si da ngaa far ba noppi nag daal di ànd ak moom ca lu dul dëgg ndax Macky Sall bi nga xamante ne si tey ne Ousmane Sonko nit ñi continué di dee ña takkoon rajo yi ne Ousmane Sonko nitu fitna la moo tax nit ñi génn di dee dañoo doon génn na Macky Sall nitu fitna la waaye ñëpp dañoo maase daal di patt toog jàpp seen njàmbur jàngat yooyu yëpp nag ak li wax seetlu taxaw seetlu yëpp Sénégalais yi bàyyi nañ ko xel moo tax képp ku jàpp ne Sénégalais yi dañoo yeewul wala dañoo amul xel loolu la ñuy ànd ak Ousmane Sonko ay dof lañ yaa ngi tax sa bopp seeni xel lañ yoon ñi ngi xalaat di xew ci loolu ñu ngi koy gis ñu ngi ciy teg seen bët kon nag nañ maase déglu ba xam président Ousmane Sonko lan lay teg ci suñu loxo waaye li wérte woon daal mooy réewum Sénégal nii dafay bëri ñoo xamante gis nii lool dañoo bañ Ousmane Sonko te defu leen dara doole ji ko yàlla may am na ci ñoo xam dañ ko koy iñaane am na ñoom dañ ko jaa fii la sax waaye yàgg nañ ci réew mi di politique di yëngu ci wàllu àddina mënuñu am benn nit bu ànd ak ñoom waaye nag ku ci mel ne Abdourahmane Diouf ñu ngi koy sant bu baax a baax parce que gis nañ ne dañ ko rekale waaye am na candidat mi ngi jàpp ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ñoo xamante ni si taxaw nañ ñeneen leen jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye ngir mën a jël li nga xam ne mooy raw gàddu gi ñëpp rafet nañ jot na élection yi bu jaaree yoon kii di Bassirou Diomaye Faye premier tour da koy gañ incha allah taala waaye mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon dinañ ñaan ngeen wéy di abonné bu baax di partage vidéo ak ñeneen ndax njëriñ nga mën a yaatu ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf